jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan. ñaar fukkeelu guddi ak juróom ci weeru koor naafilay sëriñ Souhaïbou Mbacké juróom-ñetti rakka ñeenti sëlmal rakka bu nekk fatiha benn yoon lixlaas ñeenti yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allah yàlla suñ borom dana ko ba jéggal bàkkaaram yépp balaa muy jógee fa mu ko doon defee te it du ko mbugal benn yoon. wasalaamu aleykum yàlla na nu yàlla defal jàmm te defal leen ko. nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaram it nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah barke borom Touba altine ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor atum 1441 waxtu dog tey ci Touba ak li ko wër berngalu 100 km ci ndeyjoor ak càmmoñ 27 km ci penku ak sow 19,29 la sore Dakar Thiès Mbour 32 Kolda Matam 23 Ziguinchor Kaolack Fatick 30 Louga Saint-Louis 26 Tamba 20 waxtu jàpp tey ci Touba ak li ko wër wérngalu 100 km ci ndeyjoor ak càmmoñ 27 km ci penku ak sow 5h18 la su dee Dakar Thiès Mbour 21 Kolda Matam 12 Ziguinchor Kaolack Fatick 19 Louga Saint-Louis 15 Tamba 9 wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Afia TV. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan.